auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw benn sant yàlla julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo lay caar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defar àdduna ak àlaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. tey nag dañuy waxtaane ci wàllu naat. xam ngeen naat ci weeru rajab muy weer wi ñu jëm, xam naa li ci des bëri ay ñaari fan ñetti fan nit ñi dañ koy faral di jënd di ko jëfandikoo, waaye nag dafa am aw yoon. gis nit ñi di ko jënd di ko jëfandikoo rek yoon nag laa bëgg andi ku ci leer nga xam ne ci mag mu baax la jóge ci Sénégal te nit ñaa ngi ko jëfandikoo di ci am tawféex. mag ma nag jëru may tudd turam waaye wala yu mag la daal ci Sénégal te kenn ku ne xam na ne yaa ngi koy gis ne ni bu nu weeru rajab jëwee nit ñi dañuy jënd naat di ko jëriñoo. waaye lii nag aw yoon la ci njëriñu naat ci weeru rajab. loolu nag boo gisee nit ñi di ko def tamit te xam nañ koy defee day tax sa kër xiiwal du fa jógati. yow mi borom kër gi boo ko defee jëriñoo ko ni nga ko war a jëriñoo kër ga moom xiiwal du fa jóge du bekkoor mukk day naat rek. loolu tax ñu daan ko def. mag ñi nag dañ ko daan def ca jamono ju njëkk ja ba fii ñu wax ak yow te dafa jóge woon ci wàllu yu mag wu nekk ci réewum Sénégal. kon njëriñu naat nii lay def, da ngay bind lii. boo ko bindee nag da nga koy def saafara nga togge ko naat ga. li ngay bind da nga koy bind pare nga def ko saafara ba mbind ma wàcc ca ndox ma lépp nga togge ko naat ga. kon naat yi tamit du doon gën naat, ñaari naat lay doon, gu góor ak gu jigéen. bu la neexee te mën nga ko def gën naat. waaye daal li ngay def da ngay bind bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. da ngay bind bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. ba pare nga bindaat aaya bi fa sa yakfikumullaahu wa huwa samiul alim. foofu la aaya bi am juróom fukki yoon. ñaar téeméer ak juróom fukk 250 da ngay bind fa sa yakfikumullaahu wa huwa samiul alim 250 muy ñaar téeméer ak juróom fukk nga koy bind. nga tegaat ci wallaahu yaasimuka minan naasi 250 moom it ñaar téeméer nga koy bind ak juróom fukk. nga teg ci saar wi ñuy wax sóoratu sajada benn yoon nga koy bind moom. nga tegaat ci saar wi ñuy wax sóoratu yaasin benn yoon nga koy bind. nga tegaat ci saar wi ñuy wax sóoratul fathi benn yoon nga koy bind. nga tegaat ci saar wi ñuy wax sóoratul waqiya benn yoon nga koy bind. nga tegaat ci saar wi ñuy wax sóoratul mulki benn yoon nga koy bind. kon loolu la ñuy bind. kon da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 50 fois mu juróom fukki yoon. nga teg ca fa sa yakfikumullaahu wa samiul alim 250 muy ñaar téeméer ak juróom fukk. nga teg ca wallaahu yaasimuka minan naasi 250 muy ñaar téeméer ak juróom fukk. nga teg ca sóoratu sajada benn yoon. nga bindaat sóoratu yaasin benn yoon. nga bindaat sóoratul fatih benn yoon. nga bindaat sóoratul waqiya benn yoon. nga bindaat sóoratul mulki benn yoon. lii ngay bind nga def ko saafara nag. bi nga ko defee saafara nag ba wàcc nag nga dem nga jënd sa naat boo ko mënee genn wala ñaar booy jënd gu góor boo ko mënee wala nga jënd ñaar gu góor ak gu jigéen nga ñu suqil la ko. boo ko suqoo ci àll ba nag comme ni ñuy def jënd ganaar ci àll ba suqee ko, waaye da nga ñëw ba sa biir kër nga suqee ko fa. ñu ki lay suqil tamit da nga wax ne ba mu ci bàyyi dara, dong yi na la ko dencal, ndox mi mu ko raxase na la ko dencal ba pare mu nga wut cin mu toggal la ko ca. bu dee ñaari naa la moo xam ñaar moo xam genn, ñaari nag a gën a baax, bu góor gi gu jigéen gi. mu toggal la ko ba mu ñor mu pare mu tegal la ko. waaye boo koy lekk tamit nag lekk ga amul damm yax amul feeñ yax. da ngay coppati ci naat ya di lekk. da ngay coppati di lekk. da ngay coppati di lekk ba mu des la mu des yaa xam lu mu des nga boole yax yaag lépp ak donc yen ko soqee woon ak ndox mañ ko raxasoon yëpp nga boole leen nga gas digg kër ba mu xóot nga suul ko ci digg kër gi. kër googu di ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala naataa ngi du fa jóg te lu mag ñi daan def la di ci gër résultat. ba léegi tamit nit ñaa ngi ko def. bu weer rajab jël si moom kenn ku ne xam nga ne nit ñaa ngi daw di jëndi naat. loolu dong tax na ñu koy jënd.
togg ko boo koy lekk nag yow dong yaa koy lekk bu dee kon mën nga jënd gennaar bu dee yow ñaari naag ëpp na ci yow waaye boo koy lekk nag doo damm yax doo seeñu da ngay coppati sa loxo di lekk ba suur boo suuree nga jël upp boole dongo yaag lépp nag lañ ca ba yoon nga gas sa digg kër ba mu xóot nga suul ko fa ci kàttan si borom kër gu ko naataange rek fay wàcc ak xiwal kon ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu